kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. képp koo xam ne da ngaa bëgg kuréel liggéeyati mu dellu ci moom da ngay delluwaat ci alxuraanul karim nga bind na faatihatul kitaab muy umul kitaab muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin nga bind ko juróom-ñaari yoon soo noppee nga teg ci sooratu fiili nga bind ko juróom-ñaari yoon soo noppee nga tegaat ci tabat muy sooratu lahab tabat ya daa nga bind ko juróom-ñaari yoon bind fallaxi juróom-ñaari yoon bind naasi juróom-ñaari yoon soo noppee nga teg ci ismu jalaal muy lan ahum saqun xalawun yesun ahum saqun xalawun yesun soo paree nag am na benn garab bu ñuy wax raye dondo sunguf boobu nga koy booleel di ko sangoo képp koo xam ne ne jugóoti na dina liggéey xam nga da ngay dégg wolof Njaay di wax naan ren lu mu jan ren ma ngi ci suuf am na ñoo xam ne tey buñ gisee ni kii ku taxaw la dañuy ut àlluwaay xànjar def ca lañ cee def bind aw turam moo xam xawaatim la teg ko ci fourne wala gaz lakk ko ba mu kii ñu door koo jéem a jugal waaye su boobaa sax loolu ku koy def ngir bëgg laa yàq door am ci yow agsi jàppal ni su koy defee sax lam doon def ci yow ci moom lay dellu siwaat ci moom léegi nag da ngay joxe dara nit na lii de moom def ko yombut te pourtant bu feebaree de lu ne la mën a daj lu ne ngir faju ji def déplacement ay mbokkam jóg moom mu jóg fu ñu ko fa yóbbu wala ñu koy demal déplacement yi gis ko doon liggéey ab liggéeyam doxatul ndax lan lañ ko yàqal moo tax kon lii kay def ko wala nga deflu ko muy da ngay dellu ci alxuraan ko rek nga bind faatihatul kitaab juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind sooratu fiili juróom-ñaari yoon bind tabat yadaa juróom-ñaari yoon teg ci ismu jalaal muy ahum saxun xalawun yesun soo paree nga wut sungu foree doon di ko sangoo ku la liggéeyiti laa wax ku la liggéeyiti ak ku mëntu doon jàppal ne la may def boppam la koy def ndax saa yu defee la may def ba pare day tourné waat insha allahu rabbi kon lii mu nga noonu jël leen ko léegi nag nit yor na xaalisam bu weex tàll la jóg di dugg ci àll bi te amu ko kon bàyyi leen xel émission bi te fonkaat ko waaw ba léegi gannaaw loolu ma jox la beneen fattu risque muy ubbeeku wërsëg dellool ci alxuraan ka nga bind sootu Waaqi'a aaya boo def nga def inna haasa la risquna maaluhu min nafaadin inna haasa la risquna maaluhu min nafaadin nga bind ko ñetti yoon teg ca wa alxaytu xalayka maabatan minni ñetti yoon soo noppee nga tegaat ca wa jaxaltu lahu maalan mamdoodan soo noppee nga boole ko sungufu xaalis sangoo ko insha allah sungufu xaalis ak sungufu or nga sangoo ko kii boo ko defee insha allah rabbi da nga yëkkatiku da nga am wërsëg bu neexee borom bi subhaanahu wa taala da nga ko am waaw léegi nag am na ci koo xam ne lay problème mooy moom mën na koo def de wala mu def la ko waaye su paree fii la koy teg di ko xool pour mu jël ko sanga ko moom problème am léegi nag kooku lan la problème boobu lan la ndax lii ko yàqal bët wala làmmiñ xam nga léeg-léeg nga gis asan sawaay jóg dugg ci ruq bind kenn fekk ko fii sawaay yaa ngi ci sa bopp de sawaay bu mu fàtte de sawaay boole ma ci léegi kooku cet na ko su paree fee la koy teg ko sarantuwu ci machine ba waaw commencé montage léeg-léeg mu jóg bàyyi ko fa dem ñëwaat sama mbind mi xaw ma kañ lay àgg war na ma wut sax ku ma ko àggal rayante fexe ba mu àgg sama lii xaw ma kañ laa koy sango war naa ko sango de man de fu ma jëlee sungu fa xaalis kay may de sungu fa xaalis yor naa ko ñu may ko mu ñëw teg man kañ laa ko war a sangoo sax damay dem programme naa bàyyi ba ñëw
kenn jaar na ko këlëb tuuru ko seet moo tax léeg-léeg nit bëgg def dara waaye pour mu def ko problème la ndax moom cat da koy yàqal rek luñ koy jox sax bu ko war a jëfandikoo mu am problème léeg-léeg nga gis nit ndeysaan ne saa yi ku ma yónnee foofu dara nit yónnee ko dara mu jóg dem bëgg koo génnee dem ba jub wéef ba téléphone am fay walla it tëju am na yàlla xam na loolu am na koo xam ne mën ko yónnee dara jaawale numéro ba yónnee ko ci beneen numéro sa waay toog di xaar rek ba bis jot nga naka saa yow amoo ngor de ni nga gore de kere yaa ngi ne ko ma yónnee dara ma yónnee dara dégguma sax nga ne ma merci mu ne ko man mu ne ko waaw mu ne ko saa man gisuma rek loolu kañ la mu ne ko xoolal sa numéro sa waay xool gisul dara sa waay dugg tàpp ne ko mu ngi nii xool ndekente moom dafa jaawale chiffre bu mujj ba mu dem ci keneen mu daal di woote ñu ne ko kooku génne na ko retiré na ko seet loolu day bokk ci tëju am koo xam ne cat du ko lebal fenn day sañc ba jekk ne tey moom xew wa rek daal di jël téléphone am sinap tey moom ku ma tee dem ci xew ku ne doo fa dem daal di istaté génn daal la baras ni ko mu daanu gaañu pourtant demoo de te kenn teewulaa dem ku dul yow ma demut yaa tee dem sa bopp waaw ndax yaa catu sa bopp yaa wax istati jël publier gaa yi xoola ni cey kii de boo demee xew a toj ko ndekende waroo dem xew wa ndax catu nga sa bopp moo tax yenn yi dafa mat moytu ko léeg-léeg nit tiim ak lekk waaw tey de moom maa ngi fii tey de moom fii laa koy baaxalee daal di publier door a lekk avant lekk gay rees biram di métti hôpital la jëm seet yooyu dañu koy moytu ko yow boo demee ba muntu ñàkk lekk goog nga bëgg publier lekkal tey bàyyi ba suba wala gannaaw suba nga door a publier fekk loola rees na waaye bëgg gis leen maa tax tey de moom fii laa koy baaxalee tey moom ku ma bëgg a gis fekk ma fii waaw am ko ni saa yi mu ngi ci dara de saa yi tey loxo mu ngi ca soos wax gam ko wax mën na laa yàqal moo tax di lekk di léemu dafa am solo di lekk di léemu maanaam léemu bala ngaa lekk waaye jóge fee rek sa waaye dal ci rek commencé lekk yooyu taarkal la nañ koy moytandi ko nañu léemu waaw ku bëgg a bayra bu am doole wutal bantu tama xam nga tama moom fu ñu ko laal rek taarkal la nga yëg ne tama ja laal nañ ko wutal bantu tama waaw soo wutee bantu tama ba pare muy bant bi maanaam galan bi ñu tëggee tama soo ko wutee ba pare utal deru tama ak yuuri bukki ak xorom ak suukar waaw utal yooyu ak li ñuy wax gerte tubaab ak guro xam naa bii sax dana xaw a jafe ci yow bàyyil ma jox la beneen bu gën a yomb waaw ndax léeg-léeg nga wax ni dara yéene ko waaye pour mu am ko day xaw a jafe nopp déedéet nopp juru joxe parce que am na koo xam ne nii boo ko joxee rek waxuma la nopp kam nekkal waaye kamu nekkal lay nopp ne xaaral ma essayé ko ci au lieu mu jéem a nopp kami bëggante du ko def waaye kam nekkal maanaam xaritam bu góor ba kam nekkal lay naan xaaral ma essayé ko ci léegi boo ko ci essayé mu jàpp nooy def wala nga wax benn nopp ku jigéen ka ne xaaral ma essayé ko ci kii léegi boo ko ci essayé mu jàpp nooy def pourtant mbëggal dana ci mujj dugal de te yow essayé nga waxoon léegi jàpp na noo koy defee ci kee joxewuma nopp ci rajo joxewuma nopp ci télé mën na maa joxe nag luy defar maanaam ñaari way dencante wala ab société boo xam ne nii dafa bëri ay benki ñenki ma ne ku def lii nga xam ne sa boobaa ñoom ñëpp seen tur day duggaat ci biir loola ñu ànd nekk benn waaw kay
waaye kii topp kii laa ilaa am na ci yoo xam ne ci xaj lañ ko def mais léeg-léeg nga dégg nit naan man def naa noob sàngam def naa noob bu ne waaye gisuma résultat xanaa xam ne léeg-léeg nit jël ab noob def ko ci yàpp jox ko xaj fekk xaj dafa mën a setantal ba nga koy teg xaj ba seex ko nga wan gannaaw xaj ba day yëy ndànk di setantal ba xam lan moo ne ci biir loola mën ne puccit génn bu fekkee téere bu ñu ci defoon la nga ne xaj ba lekk fekk lekk ko loola dañ na nga naan gisuma résultat loola la waaw moo tax daal li gën a wérte war mooy gis nga allahumma laa sahlan ila ma jahaltu sahlan law anta tajal hasan isa sahlan loolu moom day jàppandal mbir lijjantil soxna mu jafe rek nga def ko insha allah rabbi léegi tey nga am buntu ci moom wala ci ñeneen ñu dul ñoom in haasa la risquna maa lahu min nafaadin kii moom day dox ci wërsëg in haasa la risquna maa lahu min nafaadin dee ko liggéey 313 2 fois par jour da ngay jékki-jékki rek sa waay fi ñu doon ne gis bunt yi commencé ubbeeku dama laa soxlaak di la jox ay projet di la jox ay liggéey am na ci yoo xam ne nag soo àggut fenn fa jurut def ndax teel a am wërsëg moom wala si la teel a dem barsàq rek yenn wërsëg dañ ko moytandiku waaw kon 88 la 628 53 53 fàttali ñi nga xam ne da ngeen bëgg ko leen xoolal wax la sa tabian wax la sa biddiw sarax yi gën ci ak la caaju insha allah mën ngeen a jaar foofu 77 611 94 11 loolu commercial la mën ngeen caa jaar 77 611 94 11 commercial Assalaamy 76 297 60 60 77 wala 76 297 60 60 loolu ay commercial la waa Assalaamy képp ku am looy yëgle bëgg mu siiw lool cant la wala màggal wala ay communiqué wala ay publicité mën nga jaar foofu insha allah rabbi dana am ak jàppandal 77 611 94 11 76 297 60 60 wala 77 161 62 62 insha allah rabbi ba léegi mën ngeen a jaar foofu 76 241 85 60 ba léegi mën ngeen a jaar foofu xam naa waxtoo sax ma ngay xotti jëm si jeex waaye di nuyu ak siyaare bu baax a baax ahlu Daaru Xudoos kenn mënut def émission ba heure bii ba jeexal te saxel du dem ci ñoom ngir lan bis bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy màggal muy dikk ku tedd gi ci dëkk bu sell bi di Touba muy suba insha allah rabbi ca Daaru Xudoos foofu lay amee waaye jumaa ji itam ña fay ñëw di siyaare lu mat a bàyyi xel ndax bisab ki ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba muy borom dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon loolu lu am solo la mbokk yi fexe leen ba jokk ñun ci numéro yi ngeen am màggal wala cant lu mu ci doon waa Assalaamy yi noppe nañ ngeen ànd ci ak yéen incha allah rabbi ndax studio bii ma toog ay caméra ñoo ma dara ñetti caméra yi nii toog te caméra yi studio bee ko tax a jóg léeg-léeg nga am direct mu déplacé wala nga am màggal wala cant lu mu ci mënta doon da nga am sax conférence de presse booy def wala la ci aju incha allah rabbi mën ngeen a jokkoog waa Assalaamy ci numéro yi moo jox leen muy 77 611 94 11 wala 76 297 60 60 wala 76 887 60 60 wala 76 241 85 60 wala 77 171 62 62 incha allah bu mën ngeen a jaar ci képp koo xam ne bëgg Seydina Ousmane dara la ci émission bi nga xam ne mooy Hilmul Asrar mën nga koo jot ci 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah rabbi képp koo xam ne bëgg nga Seydina Ousmane dara la ci émission Hilmul Asrar mën nga jaar foofu ñu ngi fii adresse Touba 28 la Touba 28 en face Kër Sëñ Mbàkke Madina yaakaar na noonu la waaw waaye ñu ngi fii ci Touba 28 incha allah rabbi rek ku jaar ci numéro yooyu rek ñu mën a jot kon mbokk yi incha allah rabbi mu mel ni waxtu ma ngay xotti waxtu ma ngay xotti jëm si jeex kon waaw kay en face Kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye jërëjëf sëñ Habibullahi en face Kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye ñi ngi fi kon incha allah rabbi rek képp ko xam ne soxla nga ñu mën ngaa doxantu fii nga def visite ci barab bi ñëw ba gis barab bi ni mel waaye itam rajo bi incha allah rabbi wàccaayu màggal ñi ngi ci mbokk yi jàppaleen ne yéen ñi nga xam ne nii yéen ngi ci wàccaayu màggal suñ commercial danañ ko def ay promotion képp koo xam ne daa nga fay ñaar fukk jàppal ne boo ñëwee fukk ak juróom ngay fay ku daa fay fukk ak juróom boo ñëwee fukk ngay fay waaye ku daa fay fukk boo ñëwee juróom ñett wala juróom-ñaar ak genn wala ngay fay mbokk yi wàccaayu màggal promotion màggal lañ wax
incha allah rabbi waaj leen te ñëw ñu ànd ci ak yéen fépp waaye nekk biir réew mi bitim réew waa Assalaamy par nañ pour ànd ak yéen kon xam naa mbokk yi fii laay tàggatoo ak yéen incha allah rabbi seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane moo nekkoon ci wàllu waxkaay gi sëñ Abibou Thiam nekk ci wàllu xarale gi feggu ak Saa Touba di leen di daji beneen yoon képp koo xam ne soxla nga ñu mën ngaa jokk ak ñun ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu nga fële ca Kébéen Xelkom xewal ci route du syndicat ci kër sëñ Assane Fall gi wala nga fekk ñu ndindi guro gi incha allah bi waaye ndindi nag manqué na ñoom ndox de Bamba ofor waa ndindi manqué na ñoom ndox taxawu leen yéen waa nu mu tuddati waaye Xaynu Rahmati dimbali leen ñu manqué na ñoom ndox yéen waa ofor taxaw leen ci waaw ndox mi manqué na ndindi trop waaw ak fan nga ne yéen waa reetet kaay leen reetetal ñu ndindi ak barab yi manqué ndox yëpp ndax màggal gaa ngi ñëw te ndox mi dafa war a doy li mat a bàyyi xel mooy du ngeen bàyyi xel nag yi ak xar yi ak fas yi ñëw tout le temps damay dégg ngeen naan nit ñi màggal si te du ngeen lim jur gi dañuy naan kon bàyyi leen xel na ndox mi manqué bëgg nañ mu am waaw yii danañ ko gën a yaatal sax ci yeneen jotaay insha Allah bi waa reetet ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax jërëjëf ci liggéey bu am solo bi kon jërëjëf sëñ Abibullahi borom ndogal production jërëjëf ci liggéey bu am solo bi ñu ngi lay sant di la gërëm waaye jërëjëf mboolem waa Assalaamy jërëjëf mboolem ko doon jàpp ci liggéey bi ba mu yomb sant leen gërëm leen di leen di daje insha Allah rabbi beneen yoon ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi moo ngi nekkee Poulailler Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulailler Baye Diop rek foo laajte place su Xelkom xéewal daañu la ko wax yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ba ci mbir mi nga xam ni yaa ngi koy yóotu soxna si ngay waaj a jël bërëb bi ngay bëgg a sànc kër ba ci place ba ci oto bi ngay jënd sax nag mën nga ko seetlu ba xam nga umu say buntu wër sëg tëju nga jortu ni dañu la liggéey nga amee faru rab mbaa sax sa yaakaar di faral di tas ci lu bari kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey